makaarimul axlaaqi Xidmatul Karim TV ànd leen ak kuréel Xidmatul Karim TV ci seen chaîne YouTube di ngeen ko fekk itam Facebook bu leen fàttee abonné boo leen bëggee jot ay vidéo yu am solo ay waxtaan ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul waaye itam ay xamle ci Serigne Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou jërë ngeen jëf. bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi. weeru rajab ganesi na ak ay ngëneelam. weeru rajab bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne sunu borom moo leen wormaalal boppam. ñu leen di wax al ashhurul xurum weer yi nga xam ne sunu borom moo leen wormaal. lu yàlla wormaal nag màggal ko day gën ndax alquraan nee na fa man yuazzim xurmatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. koo xam ni màggal na war may yàlla sunu borom ji nga xam ni yàlla moo ko warmaalal boppam naka jëmm joojee kat loolee mu def moo gën fuuf ci moom waaye fa boroomam. moo tax Sëriñ Tuubaa ni woon bushra lana xat ataanal juud wal karamu lamastahalat alaynal ashhurul xurum. ñun jullit ñi day am na nu mbégte mu yaatu sunu borom tamit tabe na jëmalenu mooy jox nañu ay baawaani xéewal ànd ak teddaange bi nga xamee ni feeñ na ci ñun kat lii di al ashhurul xurum mooy ñeenti weer yi ñu doon wax. daane xusna mataaban maal xufraani fi rajabin wa narta ji fil bawaaqi raw daman xurimu. Sëriñ Tuubaa ni làq nañu lii di tuub gu ñu nangu goog day ànd ak njëggal waaye ci weeru rajab lañ ko def. daldi nag ñoo ngi am yaakaar ci yeneen ñetti weer yi nga xam ne ñoo ci des daldi suñ boroom tàggatal ñu noon ya. kon nag mbokk yi ñu gis ni rajab noonee la toll ci boroomam. Sëriñ Tuubaa fonk ko lool wax ci ay wax yu bare bari incha allah des na def ay jataay yooyu foofa la ci suñu xam-xam tollu jërë ngeen jëf. bismillah barke borom Tuubaa. ginnaaw bi ñu xamee ni weeru rajab dafa bokk ci weer yi gën a màgg ci weer yi noonu la amee itam guddi goo xam si moo gën a màgg ci guddik weeru rajab te mooy guddik ñaar fukkeelu fan ba ak juróom-ñaar ñu koy wax Kazu Rajab. te guddi googee nag ci la Alaaji Fàllu Mbàkke borom Ndindi ganee àdduna foofee ca Daaru Salaam. ganeek àdduna ak Sëriñ Fàllu Mbàkke nag di kéemaan ci kawnu bi ndax kenn mësul woon xam ganeek àdduna gu ni mel. déggal Sëriñ Musaa Ka nee na aljumay Kazu Rajab la takku jundullaahi dar ko mbër may bàkku. keroog daam dani bu ñu ko nampal feek jant bi so bu ñu ko jox toqantal bisub keroog ne rasuulillaahi ñëw na fa ngir juddoom nga doon na laahi ba bis ba dellusee ci lañu ko ngénte lamp ni liir bii dina toog bay àtte. aljumay Kazu Rajab la takku jundullaahi dar ko mbër may bàkku. ñu dégg ci ni bis bi gën ci bis yi ci la ganee àdduna waaye kuréelu gu yàlla sunu borom nga di malaaka yi ñoo ko gunge fii ci Naasuru. keroog daam dañuy bu ñu ko nàmpal feek jant bi sox bu ñu ko jox toqatal. Alaaji Fàllu Mbàkke borom Ndindi kii maanduk yàlla la ndekete dafa ganee àdduna ëndaale koor. bisub keroog ne rasuulillaahi ñëw na fa ngir juddoom nga doona laahi gis nan taqoo gi mu masa taqoo sayduna muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba ci ganuk àddunaam waaye ba bis ba dellusee ci lañu ko ngénte làmp ni liir bi dina toog bay àtte. ndekete booba Cheikh Ibrahima Fall Aboori Jaal ba mi ngi ñuy junjukat ni ci juróomeelu fanu weeru baraxlu ci lay toog xalifa doon bàyyam xarfan bi xarfen.